mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax naan ak Ferlo FM 94.0 ak 3w.jolofactu.com ak Actu Sen ak mboolem rajo yi nga xam ne ñu ngi fësal seen émission pencum Jolof mbokk yi ñu ngi ci wéyandi tey jile am ci mbégte bu baax dal ci Coumba Imam Ka nag ñu bëri xam nañ ko ci département bu Linguère fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne li jëm na ci tolluwaay département bi ak tamit yenn ci xew-xew yoo xam ne yi ñu ngi koy waxtaanee ci li nga xam mooy réew bu Sénégal Coumba Imam Ka ñu ngi lay nuyu am mbégte bu baax dalal la ci seen émission pencum Jolof. daam fay nañ la man it maa ngi am mbégte bu baax ci dalal bi nga ma dalal tey ci pencum Jolof. Coumba Imam Ka ñu bëri dañ naan Coumba Imam dafa sedd wàllu politique sax xëy na mënu ca lu bëri lan moo ko ca dugal ak loolu de nature la wala yow yaa bëgg a comporté wu noonu rek. waaw xëy na nit koo gis daam ak ni ko yàlla bindee rek xëy na man it yàlla daf ma bind ma nekk nit koo xam ne nit ku sedd la rek mais seddaay boobu nag dafa am fu mu yem. waaw bu yëngatu jotee nag damay daal di yëngu bu baax. ñi wax laata ñi door ci li nga xam ne mooy émission bi bu baax ndax Coumba Ka bi nga xam ne wax naa ko donte ne wax naa Coumba Imam Ka mais ku ne xam ne département bu Linguère tamit car macha allah am na Coumba ñu bëri ñoo xam ne Coumba la ñu tudd donte ne xëy na da nga ñu leeral Coumba Ka bi lu tax ñu tuddee la Coumba Imam Ka dàkkantal beeg lu lan moo ko waral. waaw dàkkantal bi am na lu ko waral daam ndaxte boo xoolee Coumba Imam wax dëgg yàlla nit ñu bëri tey boo waxee Coumba rek xëy na duñu xam mais boo waxee Coumba Imam rek ñëpp dañuy daal di xam kan ngay wax. loolu nag li ko waral mooy temps yi nga xam ne maa ngi ànd ak le ministre d'État Habib Sy moom moo indi turu Coumba Imam dañoo mës a taxaw benn meeting mu ne léegi Jolof dañoo am ñetti Coumba muy Coumba Djibo Ka Coumba Habib yal na ko yàlla yërëm ak Coumba Imam Ka depuis ci boobu nag ñi nga xam ne ñoom lañ doon àndal jël di ma wax Coumba Imam ba mu yegg si tey fu mu yegg si kon Coumba Imam loolu moom foofu la juddoo. d'accord mais gannaaw loolu tamit yow fi ñu la gënoon a xamee Coumba Imam Ka mooy association boo duppee woon Khadija xëy na ci nga doon gën a yëngatu tey jii waxuma la da nga ko bàyyi mais en tout cas tey da nga gën a joo sa li nga xam ne mooy sa loxo ci wàllu politique lu tax. waaw li nga wax tamit dëgg la association boobu man maa ko fi taxawaloon dafa nekk benn association boo xam ne ñun ñoo sosoon fii ci biir département de Linguère ñu ngi ko tuddee woon Khadija. association islamique pour le développement et la solidarité. ci biir loolu nag wax dëgg yàlla association bi nekk na association boo xam ne liggéey nañ fi liggéey bu rafet parce que ci affaire sociale liggéey nañ ci bu baax ba ci di jël ay nit di leen yóbbu màkk yaakaar naa ñu ngi yëngu bu baax ba fii may wax ak yow même daaw am na jigéen boo xam ne jëlee nañ ko ci association bi ñu yóbbu ko màkk te li si gën a bari yàlla day def ne li ñu am la ñuy teg sur la table. li ci des ñu jéem a lijjanti ñu dugal ko ci kon xam nga loolu yëpp ci social la jëm kon association Khadija ni mu doon doxee mi ngi koy doxee ba fii may wax ak yow. xalaat boobu fu mu jógee lan moo tax nga xëy rek jël ab association duddee ko Khadija samp ko département de Linguère xalaat bi fan la jógee. waaw xalaat bi mi ngi jógee si man ndaxte damaa xalaat ne ñun jigéenu Jolof war nañu taxawal benn association boo xam ne association développement la ak solidarité pour ñuy gën a jàppoo. ci biir loolu tamit ñu daal di ciy dugal affaire pèlerinage bi ñu xool ñu gis ne war nañu jàppale jigéen ñi comme ku nekk nga dem ba lijjanti sa paas nga jóg dem màkk yombul te dem màkk dafa nekk pilier boo xam ne lu bu am importance la ci biir islam ñu xalaat ñu ne war nañoo jàppoo ba mën a jàppale jigéen ñi ñoom it ñuy dem di visiter les lieux saints de l'islam. d'accord ñu wax ci lu jëm ci wàllu politique xëy na léegi fës nga ci mais ñi ngi la gënoon a xamee ci parti démocratique sénégalais donte na junj nga léegi Habib Sy ci biir lan moo la booleeg Habib Sy ba nga doon militer ci parti démocratique sénégalais. waaw militer woon naa parti démocratique sénégalais ba nga xam ne tamit commencé woon naa dafa def ay yëngu-yëngu li ko waral nag mooy. xam ngeen sama borom kër nga xam ne mooy Imam Ka am na fi temps yoo xam ne moom ak Habib Sy ñoo àndoon sur le plan politique ñoo doon liggéeyandoo ci biir loolu comme que Habib Sy bari woon na lu muy ñëw kër ga mu fay recevoir ay nit man it ma commencé di miin politique di ànd ak ñoom di dem ci meeting yi di dem yenn kii à la fin ma daal di commencé dugg ci langue politique bi di ko jàppale. kon sóoboon nga sa loxo bu baax ci li nga xam mooy wàcc ci terrain bi doxal parti démocratique sénégalais tey di bu ñu doon wax li nga sóob sa loxo ci parti démocratique sénégalais lan la jur mu néew mu bëri département bu Linguère dawatina soxna yi nga xam ñoom ñoo fa nekk loo ñuy wax. waaw sóobu woon naa ci bu baax wax dëgg yàlla commencé woon naa di jël ay militants di ko indi ci parti démocratique sénégalaise mais ki nga xam ne tamit moo nekkoon ministre d'État Habib Sy daf ma daal di jàppale woon ndaxte am na fi tey ay dëkk yu bëri yoo xam ne. joxe woon nañ fa ay moulin à mil am na jigéen yoo xam ne tamit am na ci yoo xam ne ci la ñu doon jox ba léegi jigéen ñi somme yooyu ñu ngi siy liggéey.
d'accord kon lu tax tey nga jàpp ne Habib Sy waxuma ne waa Jolof dañ koo weddi waaye en tout cas ni nga xam ne moom moo nekkoon taxawam tey ñu bëri gañ nañ leen ci 2012 beeg yooyu da nga yaakaar par rapport ak seen bilan la li Habib Sy liggéey ci département de Linguère wala dañ koo atte ngir président Abdoulaye Wade ci réew mi yëpp. loolu moom yaakaar naa man duma ci mën a sori damay jàpp ne rek nguur boo gis yàlla moo koy taxawal moo koy jeexal seen nguur yàlla def na ne mu yem foofu jeex na yàlla def na beneen nguur taxaw man loolu rek laa ko gisee. ndax tey jile da nga naan àndoon nga ak Habib Sy tey àndatoo moom yaa ngi ci APR xëy na moom mi ngi ci opposition da nga naan xëy na la mu waroon a def ci département de Linguère des na waroon naa gën a mën a yokk wala da ngaa yaakaar ne lim ci def doy na sëkk. waaw Habib Sy moom li ma la mën a wax bu may ànd ak moom wax dëgg yàlla lu rafet rek moo doxoon suñu diggante te li mu waroon a def tamit instant bu mu nekkee ci nguur gi man ci sama gis-gis wax dëgg yàlla defoon na ko mais li ma la wax rek la yàlla moo ko jeexal jeex. d'accord kon yàlla bi mu jeexalee nga nekkoon parti démocrate sénégalais génn ca nga jëloon ndogal jël décision sax ne da ngay bay politique ba faw kon da nga doon rëccu li nga defoon ak néew ci wàllu politique wala. waaw wax dëgg yàlla nag bi ma jógee ci parti démocratique sénégalaise dafa am loo xam ne nekkoon na ci sama xel mooy ma bàyyi politique parce que dafa am leneen lu ma doon gis man yàlla daf ma def daam ma nekk ci biir département de Linguère ma am fa ay am di jàmm ma am fa ay xarit am fa ñëpp daal te xam nga politique Jolof politique sax laay wax dafa bëri ay yu doy waar moo tax man j'ai préféré que ma doxee fa rek bàyyi politique bi. mais xëy na am na dëgg-dëgg lan moo ko waral. amul lenn loo xam ne waraloon na may bàyyi politique bi dugg ma woon bu baax rek xooloon naa tamit gis ne politique dafa bëri ay noono ay xiiroo ay ŋaayoo te man placé wu ma woon pour yooyu parce que dama amoon nag ñëpp jàmm seq ak ñëpp jàmm te gisuma woon tamit ci biir politique bi loo xam ne tamit jaraloon na ma loolu yëpp moo taxoon man li ma gënaloon daal boobu daal damaa génne woon sama xel ci politique ba. kon xiiroo ak ŋaayoo boobule wala ay noon li nga def ak politique nii ci parti démocrate sénégalais da nga ko ci nemmeeku woon ne am nga ko ci. non taxul ma am ko fi nag wax dëgg yàlla maa ngi doon nekk ak ñoom ak jàmm ak salaam mais comme que amoon na ay yeneen parti opposition yoo xam ne xam nga mënul ñàkk rek politique moo demee noonu. mais sa cofeel ci URD tamit lu tax bi nga ci amee nekkoo ci militante def ci jiw salo comme ni nga doon wàccee ci terrain bi ci parti démocrate sénégalais. waaw xëy na loo gis yàlla moo ko dogalul rek man yàlla moo dogalul ma nekk sur le terrain URD di liggéey ak ñoom rek. mais ku nekk xam na ne le ministre d'État Djibo Ka nit la koo xam ne man dama koo fonk dama koo respecté def naa politique ba ni ma jógee PDS mosuma wax moom lenn lu ñaaw dama koo jox cër respecté ko may ko cër ba mu mat sëkk parce que tamit dafa am fu ma ko classé waaw. cër kay weesuwul gën boo duggee si urne bi sax danga koy woteel xam lu tax loolu nag. waaw loolu dëgg la mais yàlla comme ni ma la ko waxee rek yàlla def na ne daal yàlla deful. ñu maak moom ñu liggéeyandoo bu dee rek dëgg rek tax yàlla rek tax may wax mais terewul nag nekkoon na sama xel xëy na yàlla mooy def rek cofeel man Djibo Ka li muy nekk si kii bi yëpp wax dëgg yàlla may naa ko ci respecté naa ko waaw mais yàlla deful tamit ma liggéey ak moom loolu doon la. d'accord mais gannaaw loolu lépp nag APR bi nga xam ne bii tey moom gis nañ ne ci nga gën a fésee ci lañ la gën a xamee APR bi moom noo ca duggee ak lan moo la ci dugal. waaw daam boo ma laajee ni ma duggee ci APR. dinaa la ko tontu ndax ci njëlbeen sànq waxoon naa la demoon naa ba ma ne man Koumba Imam je préfère que ma bañ a duggati ci langue politique mais bi président Macky Sall ñëwee wax dëgg yàlla def yàlla wëlbati xel yépp ñu dem si moom ci moment boobu tamit xam nga maître Amadou Ka ki nga xam ne moom laa àndal dafa jëloon engagement pour mu dem fekk le président Macky Sall te umpale wu leen ne suñu diggante ak moom mu nekk sama nijaay nekk suñu xarit nekk suñu mbokk nekk lépp daal yàlla def imaam nag nekkoon xaritam lu torop mu ne ma damaa bëgg nga jël engagement à côté de maître nga ànd ak moom nga dem jàppale ko ngeen jàppale le président Macky Sall. kon tey mën nañu wax ni nga jógee parti démocrate sénégalais ak imaam tamit ni mu fa jógee tamit tey xaw ma ndax jógee dafa ab diir xam naa du ñàkk ni bés danañ am waxtaan wuñ ko jagle ndax man yëgu ma woon ne day politique kon da ngeen a transhumé yéen ñaar ñëpp. non daam xam nga yéen li ngeen di tuddee transhumance du loolu mooy transhumance mooy nga dem ba gis loo xam ne lépp dafa sotti nga ñëw daal di ciy ànd mais koo xam ne tamit dafa jóg rek mu ñëw pour jàppale nit ki may ko sens xamoo ne ndax dana gañ wala du gañe loolu moom man mënuma ko tuddee transhumance. kon da ngeen a ñëwoon jamono ji nga xam ni peut-être Macky Sall boobu nekkul président ngeen gëmoon ko. moment boobu lañ ñëwoon boobu Macky Sall xalaatuñ ne sax dana nekk président ci la ñu demee
ci la ñu demee APR. d'accord mais chaque fois suñu waxee Coumba Imam Ka xëy na du ma ne dafa ànd ak maître Amadou Ka dong ay mbokk lañu xanaa am na feneen foo xam ne fa lañ koy wéer ndax yàgg naa nekk sa mbokk te ba ngay militer yow da ngaa dem parti démocratique Sénégal xëy na wàccoon ko parti socialiste wala nga wàccoon ko feneen tey jilee nga bëgg a incarner sa mbokk la au delà de ça moo tax ngeen ànd APR ndax loolu ci déglu dina gëm wax ji ñuy wax. waaw mën ngeen ko gëm tamit parce que xam nga maître Amadou Ka instant bi ñuy ànd ak moom di dem APR moom it dafa nekkoon ci beneen parti xam nga mi ngi nekkoon URD ñun nag yàlla def ñoo bindee xam nga dafa am koo xam ne fu mu xas ba ne waaw toog fa rek wax dëgg yàlla dafay daal di nekk moo taxoon ñun bi ñu nekkee di ànd ak le ministre d'État Habib Sy tamit boobu instant maître Amadou Ka mi ngi nekkoon URD mais terewul ne mosuñu umpanteeg moom benn yoon relation yi nga xam ne ñu ngi nekkoon suñu diggante mi ngi doon continuer di wéy réeroowuñu woon benn yoon. tey jii kon da ngay wax ne ki nga xam ne moom nga ànd ak tamit di maître Amadou Ka dafa transhumé wala moom itam da nga jàpp ne ni mu ko doxalee noonu la. waaw maître Amadou Ka kenn mënul wax ne dafa transhumé comme ni ma la ko waxee sànq ndax bu leen fàtte ne transhumance pour mu gën a leer mi ngi mel ni tey nga ñëw fekk togg bu ñu togg ba yekk ba teg rek yow fekke woo fañ ko taaleeg fañ koy nduggee nga toog bëgg ci am wàll mais moom deful loolu. maître Amadou Ka bi muy dem APR ku nekk xam na ne dafa risqué woon ndaxte boobu mi ngi nekkoon député à l'Assemblée nationale dafa jëloon mu ànd ak mu jóge ci poste boobu jóg dem jàppale le président Macky Sall te bi muy dem xamul woon ne ndax Macky Sall dana nekk président wala du ko nekk et puis il a dépensé ses moyens def lépp daal loolu du transhumance loolu risque la du transhumance. mais seen diggante dëgg-dëgg Coumba Imam Ka mi ngi gën a rataxee ci bi ngeen nekkee ci APR wala xamante woon ngeen doon ngeen demlanteeg di dikkalante maître Amadou Ka. waaw naka jekk li fa nekkoon rek moo fa nekk mais xëy na tamit bi ma demee ba ma ànd ak moom mu wóor ko ne man fi mu ne moom laa àndal ñu ànd nekk APR ma koy politigal mu jël ay quelques responsabilités jox ma ko diggante bi ci lay gën a leer nag ci lay gën a leer. mu mel ni yan ak yan par exemple. par exemple moom fi mu ne ci moment wi ñu toll mi ngi ma def coordinatrice des femmes ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom yëpp loolu responsabilité la ndax koo am confiance nga koy def beneen bi mooy que ne au niveau du conseil départemental daf ma fa def chargé de mission. mais Coumba Imam tey bu ñu toogee di wax APR xëy na wax nañ ci man damay dégg léeg-léeg sa naataango yi man maa njëkk ci APR xëy na bu ñu ñëw xajamal ñu ñoom barki démb la ñëw bu ñu nañ topp suñu gannaaw bu ñu yàq liggéey bi bu doon seen mébal rek tey du ñu nekk fi ñu nekk tey loolu yow bu boobaa ban taxawaay nga ci am ak lan nga ciy tontu. loolu daam tontu boobu yaakaar naa ku nekk sax war nga ko mën a xamal sa bopp ndax xam nga man maa fi njëkkoon moom loolu moom du wax ndax parti boo gis. am na nu muy commencé c'est vrai que ñoom ñoo fa njëkkoon temps yooyu affaire bi metti woon na trop xëy na nit ñi ñëwuñu woon mais daf leen di wër ci seen bopp ne bu amul woon ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw ànd ak benn force ànd ak benn base ñoom ci metti loolu danañ ci yàgg trop ndaxte wax dëgg yàlla umpalewu leen na nag président nag loolu du ko fal man maa fi njëkkoon ay ñun ñoo fi doon def ñaari bâche ak ñetti bâche yooyu falul président mbooloo mooy fal président kon mbooloo boobu nga xam ne moo jóg ñëw indi force jàppale leen ba président Macky Sall falu dañuy xam ne ñooñu tamit dañoo am wàll ci mbir mi dañ cee am part. ndax nangu ngeen a topp ci gannaaw ñi nga xam ne ñoom ngeen fekkoon ci parti bi wala ñan nga jàpp ne ñoo njëkk ci parti bi tey ba nga xam ne bii dara nekk foofu. waaw en tout cas lu ma la mën a wax APR bi muy door a ñëw Jolof man ki ma si gënoon a ràññee muy Samba Ndiobène Ka ak honorable député Mengi Lam mi nga xam ne këram la le président Macky Sall foofu la doon daal bu ñëwee Jolof. mais wax dëgg yàlla lu ci gën a bëri na nit nag wax digganteem ak yàlla Samba Ndiobène dégguma ko benn yoon mu mel ni kuy siis nit ñi ak yu demee noonu fu ma ko gisee mooy day mi ngi yaatal parti bi di xëcc nit ñi di leen siisul kenn waaw. d'accord mais Mengi Lam mi ngi ci tudd nag te ñu bëri jàpp ne moom itam bokk na si njëkk ci APR. waaw Mengi Lam moom comme ni ma la ko waxee rek yàlla def na ne moom moo njëkk ci parti bi ci këram la président Macky Sall doon dal. pas moo njëkk ci parti bi mais yàlla def na ne ñoom ñoo nekkoon njaatigéey Macky Sall te bëri na sax lu mu koy damoo nag bëri na nag lu muy wax ci ay meeting naan bi muy métti président Macky Sall maa ko doon defal yi te ñun sax wax dëgg yàlla ñun jolof aada woowuñu yenn yi waaw ñun jolof boo waxee yenn yi dañuy xaw a am kersa waaw comme ça ma jox la benn misaal tey yow daam tey bu ma jaaroon tey sa kër man je préféré nga ne Coumba Imam démb jaar na fi waxtoon nañ que Coumba Imam démb fii la añee wala fii la reeree wala ay yu demee noonu daal c'est que ñun jolof loolu bokkul ci suñu habitude daal daf ñuy daal di gêner waaw. yaakaar ne ñu bëri liggéeyal nañ président Macky Sall mais jarul foo toog rek di kañu naan maa def lii maa def laa. waaw man loolu laa jàpp
ndaxte tamit xam nga nag ku ñëw bien avant les élections présidentielles ngeen di ànd di battre campagne ba Macky nekk président kooku kenn mënul wax na dañ koy féetale ginnaaw waaw. d'accord kon est-ce que du ñàkk organisation moo ci am ñu xam kan mooy kan bu ñu dee département de Linguère bu ñu bëggee wax ak APR ñu xool fan la ñuy jaar pour wax ak nit ñi ndax loolu am na fa exactement. waaw xam nga APR moom moo bindoo woon noonu boo xoolee boo gisee APR mu demee tey ni mu demee dafa am yoo xam ne bu njëkk nit ñi dañ ko xamoon. parti dañ koy daal di structuré ku nekk nga xam sa bopp nga xam fooy teg sa tànk ak fan mooy sa place mais loolu yëpp amul APR dafa nekk rek loo xam ne dañoo xëy rek ku nekk wekkoo mbubbam ñëw ku nekk naan maay sama responsable bopp te boobu ba léegi comme que structuré guñu ko jaayuñu ay carte président wootewul mu ne na kii jiite kii topp ci loolu moo indi jafe-jafe yii yëpp nga fi gis ku nekk yow da ngay daal di wane ne presque yow yaay sa patron bopp surtout ci côté jigéen ñi loolu mooy tax daal parti bi demee nii mu bëri ay responsable ku jóg rek ne responsable la waaw. kon sàkk woon nga ñu indi ci ay joyanti mais fekkoon tey dañoo bëgg tey parti bi gën a dëgëraat département bu Linguère tey nan nga yaakaar wan yoon la ñu war a mën a jaar tey. waaw parti bi moom du ñu wax dëgëraat ci département de Linguère ndax yaakaar naa APR fépp fu mu dëgër tey ci biir Sénégal ci biir département de Linguère la gën a dëgëre waaw mais par rapport ak li nga bëgg a wax noonu. mooy structure bi rek ba tey mooy ñëwaat loolu du loo xam ne ñun ñoo ko mën a régler xëy na responsable yi nga xam ne ñoo fa nekk ay responsable yu mag ñoom mën nañ ko jéem a xool naka la ñuy trouver solution boobu ndax mooy ci lay liggéey bi di gën a yomb. d'accord mbokk may fàttali yéen a ngi déglu seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM ak Jolof Actu Sen ñu dalal Coumba Imam Ka nekk chargé de mission ci conseil départemental bu Linguère nekk tamit ki nga xam ne moo jiite femmes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ak maître Amadou Ka PCA pour autonome de Dakar mais bu ñu waxee wàllu élection locale Coumba Imam Ka tey jëlee laata ñuy wax ci élection yi ndax tey mën nañu wax ne Coumba Imam ku taxaw la ku am représentativité carte boo ko doon jaay tey ndax xam nañ ko exactement. waaw daam ci côté boobu man dama lay wax ne comme ni ko wolof di waxee saabu du fóot boppam mais damay sant yàlla xëy na ndomb tànk bu doon ndomb tànk rek mooy tax nit ñi topp la xëy na man du ma wax ci lu mais yàlla dafa def ne même si dee am yenn ndomb tànk yi maa ngi sant yàlla bu baax parce que jigéenu Jolof yi wóolu nañ ma dëgg yàlla jàppale nañ ma am na foo xam ne tamit teg nañ ma fa ba mu tax saa yu ma leen jógloo muy guddi muy bëccëg dañuy daal di jóg kon defe naa képp ku nekk ci biir département de Linguère ak képp kuy gis APR na muy defee xam nga ne Coumba Imam am na lu muy représenté ci biir APR. d'accord mais bu ñu waxee loolu xëy na chaque fois dañuy wax ne xëy na Coumba Imam kon mu ngi dimbal soxna yi ci wàllum financement ci groupement yeeg yooyu loolu tamit kon yaa ngi ciy yëngu. waaw maa ngi ciy yëngu ndaxte temps yi nga xam ne maa ngi fi doon taxawal ay cellules mooy avant élection locale yi di ñëw. tax am naa ay cellules yu bëri ci biir surtout ci biir commune bu Daara Jolof te cellules yooyu am na ci ñoo xam ne am na lu ñu leen jàppale woon te maître Amadou Ka le président du conseil départemental am na benn somme bu mu jëloon teg ko ci samay loxo ne ma dama bëgg nga daal di koy jàppale jigéen ñi nga xam ne ñoom nga àndal. bu tollu ñaata. waaw loolu nag moom mën na am ma bañ ko wax noonu mais en tout cas am na somme bu takk bu ma joxoon ma séddale ko jigéenu Jolof bi ma joxee somme bi dama koo teg sur la table ma woo jigéen ñëpp ñi nga xam ne ñoom laa ko siqal les responsables les présidentes de cellule ñu teg xaalis bi ku ci nekk lang ci war a am nga am ko ci. ci xaalis boobu pour xaalisu jigéen ñi ànd ak maître Kalo wala pour xaalisu jigéen ñi nga xam ne da koo jagleel jigéen ñi nekk ci département de Linguère parce que léeg-léeg tamit séddale gi dem am ay jafe-jafe léeg-léeg ñu sikki si nit. waaw xaalis boobu nag bu dee nag dëgg rek laay wax dama ko séddale woon jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal mooy jigéen yi nga xam ne ñoo nekk si gannaaw maître Amadou Ka ñi bootu woon si gannaawam te man ma nekk seen responsable comme ni ma la ko waxee ma nekk seen coordonnatrice ñooñu laa jëloon ma daal di leen séddale xaalis boobu te wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla parce que am na ci ñoo xam ne ba fi may wax ak yow xaalis boobu mi ngi law bu baax a baax yàggul dara dem naa ci benn quartier bu ñuy wax Njàmboor maa ngi nemmeeku jigéen ñi fan lañ toll mais seen kees mi ngi toll woon ci ay 700 000 francs te bul fàtte ne daam tamit ñun xaalis bi ñuy joxe melul ne ak ñeneen ñi ñuy joxe seeni xaalis ndax tey boo ma waxee ne jigéen ñi naa leen dimbalee 100 000 francs ñu def ko ci seen kees di ko liggéey di ko leblantoo nga bëgg a wax ne 5 000 francs bu ma la jox chaque fin du mois nang ma si tegal 500 francs nga joxaat ma léegi man loolu mënuma ko tuddee jàppale man loolu commerce laa ko bëgg mën a tuddee mooy nit koo xam ne boppam lay liggéeyal. loolu yàgg na fa.
mais loolu yàgg na fa mais ñu mus ñu ko def mais loolu man rafetlu wu ma ko même bu dee yàgg na fa man rafetlu wu ma ko. mais ban problème la indi jigéen ñi da ngaa gis ko taxaw ne dafa fay dafa jot amul lu mu fayee kon kay yaakaar naan amul dara ko amul dara kay bu ban lay jox wax dëgg yàlla lebal lu ñu la lebal loolu loo ci teg mën ngaa liggéey. waaw man gis naa ci ay problème yu bëri parce que tamit nit ki bu dee da nga koo bëgg dimbale mais jox ko 100 000 francs boo ko mënul may tamit nga ne ko demal liggéey ci boo paree nga delloo ma sama xaalis comme ñun ni ñu def ñun képp koo xam ne joxoon nañ la 100 000 francs 100 000 francs yooyu jaaraatuñ ci loolu mooy tax nit ki tamit mu mën a liggéeyal boppam ndax 100 000 francs yooyu tey am na ci ñoo xam ne wax naa ko fi sànq ñu ne seen kees mi ngi toll ci 700 000 francs 700 000 francs bu tegee foofu jigéen ñooñu bokk ci cellule boobu ku ci am soxlaam da nga mën a jël nga faj sa soxla ñëwaat te ñun laajaatuñu leen ci benn dërëm mais boo xoolee nag kaay ma jox la 100 000 francs 5000 bu ne boo may fay nga tegal ma ci 500 francs loolu tamit ba pare danga may delloowaat sama 100 000 loolu moom man jàpp naa ne du jàppale. mais xëy na ñooñu politique xanaa ay banque ngay wax wala ñaan par exemple. ñooñu moom ay politiciens dëgg ñu ngi koy def moom bëgguma citer turu kenn mais ci biir Daara Jolof ñu bëri xam nañ ne politiciens yu bëri loolu la ñuy def jël 100 000 francs jël leen ngeen liggéey ci liggéey nga jëw di ma jox ay intérêt ba pare ci biir 100 000 francs yooyu bu ma soxlaatee sama 100 000 francs ma laaj la ko. man loolu xëy na ñun yaakaaruñu ñun ci wàllu politique xëy na ñoom soxla wu leen wàllu politique seen xaaj dañoo ñëw rek ñàkk pexe ñu lebal leen. non politique lañ koy defee ndax ñi koy def ñëpp politique lañ koy defee li ma lay wax nii lu ma wóor la dañ koy def pour politique. waaw mais li gën a am solo te xëy na bokk na ci tàggat soxna yi ngir ñu am wàllu formation ba dugg sax ci leen xanaa du fu ngeen toll rek di leen lebal xaalis ba ngeen leen lebalul du ñu am fu ñu jëm. mais si loolu ñu ngi ci ndaxte ku nekk xam na ne tey boo waxee jigéenu Jolof xam nga ñu ngi yëngu si bi yu bëri ñu ngi yëngu ci ay embauche ñu ngi yëngu ci ay defar saabu ñu ngi yëngu ci ay defar ay céréales yu bëree bëri ñu ngi ciy yëngatu waaw ñu ngi leen di tàggat bu am na jigéen yu bëri tàggat nañ leen am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci côté meew ñun am nañ foofu benn usine boo xam ne bu benn coopérative boo xam ne man ci laa bokk actionnaire laa ci mais dañuy yëngu ci affaire soow ak yu demee noonu jigéen ñi dañ fay dem di liggéey ci côté wàllu boobu waaw. d'accord laata ñuy ñëw sax ci élection locale yi comme wax nañ regroupement ci li nga xam mooy wàllu soxna yi xëy na ci loolu la ñuy daal di desandi waxtaanee li nga xam ne tey moom moo gën a jur coow xaw ma nag ndax coow lañ ko mën a jàppee wala askan wi ñoo xamagulu leen ci leer ba tey jëm ci ab groupement yi nga xam ne ay soxna lañu di yëngatu lépp lu jëm ci wàllu yokkute ci département bu Linguère xalaat boobu fan la jógee. xam nga réseau yi ñu taxawal nañ ko bu yàggul xëy na ni nga ko waxee tamit jur na coow lu bëri. waaw ndaxte bul umpane man mii di toog tey di jàkkaarloo ak yow am na benn réseau boo xam ne taxawal naa ko fa muy réseau des femmes pour l'émergence di Jolof te am na tamit ñeneen ñoo xam ne taxawal nañ fa ay réseau waaw ci biir loolu nag amoon na coow xawoon na am tuuti coow comme ni nga ko waxee. mais réseau bi tey xëy na buñ jàppee ne xëy na seen xalaat mu see dem tey ba aw waxtaan am ak ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njaboot gi ci réew bu Sénégal xalaat ne soxna yi département de Linguère da ngeen a war a gën a booloo tey bu boobaa lu tax xalaatoo leen li nga xam ne mooy réseau yi bu njëkk. waaw bu njëkk ñàkk ñu woon xalaat réseau parce que ñun naka jekk dañoo taxawaloon nañ fi ay réseau di bind ay réseau des femmes pour l'émergence jël daal di déposer boobu ba léegi xëy na amaguñ ci ay réponses mais na nga xam ne réseau des femmes pour l'émergence du lu bees ndaxte Macky Sall bu mu faloo moom moo indi initiative boobu réseau des femmes pour l'émergence loolu président Macky Sall moo ko indi jigéenu Sénégal yëpp daal di ciy jàpp damaa bañ ñu jël ko rek jël ko benn xalaat boo xam ne nit ki mel ni moom moo ñëw mu ne man maa am sama initiative bopp wala maa fi indi réseau des femmes pour l'émergence man loolu d'accord ma ci. kan moo ko indi département Linguère dawatina Daara kan moo ko indi Daara par exemple. réseau des femmes pour l'émergence biñ ko indee yàgg na parce que ñun comme ni ma la ko waxee daaw jëkk bind nañ fi taxawal nañ fi ay réseau yu bari dem déposer ji Louga waaw. mais dañu jàpp ne bii honorable député Mengalam xëy na moo dem ci waxtaan ak ministre de la femme jógee fa ñëw woote am ndaje Daara ci mairie bi su ma juumul ngeen toog waxtaan ba ngeen juboo loolu lépp kon mën na ñëw ndokkeel Mengalam mi nga xay moo dox jéego yooyu. man li ma la mënti wax réseau des femmes pour l'émergence du Mengalam moo ko indi ci Sénégal. le président Macky Sall moo ko indi ci Sénégal te bu doon rek c'est pour tout le département kon Mengalam keroog bu muy convoqué day daal di convoqué département de Linguère yëpp en tant que député su dee rek dañ ko waxoon demal nga def réseau des femmes pour le département yaakaar naa kon commune yëpp lay daal di convoqué du ñëw ci biir mairie bi rek mu ne dañuy taxawal benn réseau des femmes pour l'émergence bëgg jël jigéenu Daara yëpp ñu ñëw
ma jiite réseau bi ñoom ñëpp ñu ñëw topp sama ginnaaw man loolu daf ma convaincre waaw. d'accord mais woote bi yow bi nga demee nan nga wuy ji ak naka lañ leen wooye pour ngeen dem waxtaanee réseau boobu bu njëkk ci mairie ba. waaw xam nga nit moom bu la wooyee da nga koo war a wuy ji biñ ñu wooyee ñëw nañ ñu ne dañoo bëgg tout d'abord ñu ànd ñun jigéeni APR ñun jigéenu département de Linguère sax laa bëgg wax ñu ànd ñuy xàccandoo di dóorandoo bañ a réeroo ñu taxawal fi benn réseau ci biir loolu daal laa xam ne vraiment réseau boobu bu dee rek développement moo ko tax a jóg dañ ko war a bàyyi ñu bàyyi jigéenu Jolof ñoom ñu tànnal seen bopp ki nga xam ne moo leen di jiital seen réseau mais pas nga indi benn réseau rek nga ne indi naa réseau des femmes damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw ngeen bootu sama ginnaaw man loolu laa d'accord. mais lu tax d'accord ci njëlbeen nga bi nga xam ne bii amal nañ am ndaje wala booba da ngeen tabagutoon bureau bi bu ñu la njëkkee woo ci mairie bi da ngaa d'accordoon dem sa kër ñu bëri jàpp ne xëy na da ngaa waxtaan ak sa njëgënaay ñëwaat ñu gisaat Coumba Ka soppi xar kanam soppi doxalin. mësuma soppi xar kanam mësuma soppi doxalin ndaxte bu njëkk tamit réunion bu njëkk biñ ma wooyee li ma waxoon loolu laay waxaat réunion bu njëkk bi am na ñoo xam ne gisuma leen fa woon am na ay jigéen ñoo xam ne gisuma leen fa woon mais bi ñu waxee affaire réseau bi ba xalaat di bëgg taxawal ay bureau man dama ne woon na li ma gën a mooy comme que dañu wax unité nañu woo jigéen ñëpp bu ñu leen wooyee ñëpp beneen réunion bu ñëwee su fekkente ne jigéen ñi ñëwuñu ñu xam ne ku ñëwul ci sa coobare bopp la mais bëgguma ñu convoquer réunion bu njëkk rek ñu daal di profité taxawal benn bureau te fekk ñeneen mën na ñëw si ëllëg ak si biir ñu ne ba ngeen di def seen réseau fekke wuñ ko wala yëguñu ko wala tinuñu ko kon daf lay won ne jour boobu waxuñu fa woon waxu taxawal bureau man bokkoon naa ci ñu ko bañ nee na man du ma mës a d'accord tey ñu taxawal bureau li ma d'accord mooy déggoon nañ ci kàddu mais nañu dem ñu wax ko yeneen jigéen ñi ne ko jigéen ñëpp yëg buñ ko yëgee ba pare nag buñ ñibbisee nag ñu daal taxawal suñu bureau loolu laa d'accordoon. li ngeen déggoon mooy ne ànd ngeen ci yéen ñëpp ngeen taxawal benn réseau boo xam ne bi yéen ñëpp mais da ngeen a d'accordoon ci li nga xam ne mooy ca tàng-tàng ba rek ngeen bëgg a def ab bureau loolu nga d'accordoon. loolu d'accord ma ci woon ci tàng-tàng bi ñu def ay bureau man loolu dama koo bañoon. mais ñan nga gisoon ñu xam ne ay jigéen yu am taxawaay lañ ci daara ñu waroon a teew ci ndaje ma te gisoo leen fa. am na ñu ma fa gisul woon bëri na mais mën naa fa citer par exemple ñoom ci Bandiaye ñoom ak seen waa kër Ali gisuma leen woon foofu moo taxoon ma ne ko comme que dañuy wax unité te ñun ñëpp bu dëkk bi ñun ñoo ko bokk je préfère ñu daal di reporter réunion bi ñu woo jigéen ñëpp na jigéen ñëpp ñëw teew man loolu moo nekkoon sama xalaat jour boobu te loolu laa wax loolu laa def tamit. mais li nekkoon sa xalaat yi ñu bëri jàppoon ko ñu ne ci tàng-tàng ba d'accord nga méngalaam jiite réseau boobu xëy na da ngaa demaat changé waat doxalin. xam nga wax naa la taxawagaluñu bureau kon ñun deuxième réunion bi ci la ñu tase pour ñu taxawal bureau ci biir taxawal bureau boobu nag ci la nit mën a bañ wala mën a nangu kan moo koy jiite mais bi may dem xaw ma woon na sax Mengilam xalaat na jiite réseau bi ci première réunion bi ñuy tàggoo bi may wax nañ convoqué jigéen yëpp xalaatuma woon na sax Mengilam xalaata moom pour mu jiite réseau bi wala keneen moo koy jiite. ba nga waxee loolu ndax moom d'accord na ne am na jigéen ñu waroon a ñëwuñ nañ ko gën a yaatal ba amalaat beneen ndaje moo xam ne dañuy fat bureau ndax boobu moom Mengilam d'accord na wala. moom d'accord na ci xamoon na ne man li ma wax loolu dëgg la parce que tamit boo ne da ngay woote unité dangaa war a woo ñëpp bi ma ko waxee ma ne ko yow sax en tant que député loolu moo gën a rafet mu ne ma amul benn problème nañ ko reporté buñ ko reporté ñu woote waat benn réunion su boobaa nag ku ñëwul ñu xam ne ñëwoo. woote waat bi moom ba ngeen ko defee mu def ay pàq yow nga wootee fa nga xam ne muy WSD kii wootee mairie lan moo ko waral loolu. déedéet woote waat bi biñ ko defee defuñu ay pàq ñun ñëpp dañoo daal di mobiliser ñu dajee mairie mais bi ñu dajee mairie gis naa ne moom li ko gënal moom muy jiite réseau bi ma ne ko man nag loolu d'accord ma ci man li ma d'accord kay mooy bu ay nit bu ñu dajee kaay leen ñu ànd wala kaay leen ñu booloo te benn mbooloo bu rëy nekk fa nañ bàyyi mbooloo bi au moins mu tànnal seen bopp ku ñu bëgg mu jiite réseau bi mais pas man maay député rek ñëw leen yéen ñëpp ngeen nekk sama ginnaaw ma jiite leen man loolu laa d'accord. ñi jàppoon ne xëy na jamono premièrement bi mënoo woon a d'accord ndax say jigéen nekkuñ fa woon bu ñu demoon ci ab élection mën ngaa ñàkk ci jamono jooju moo tax nga ne nañ ko dàqaat stratégie bu baax la woon. man dama la wax ne dañu dàqoon réunion bi parce que amoon na ay jigéen yoo xam ne teewuñu loolu moo tax man nangu ma woon ñu taxawal bureau bi mais du leneen mais gis nga même jour boobu man samay jigéen na nga fa woon man saa yu nit mëntee woo Jolof ak lu mënti doon bu ma ñëwee sama mbooloo dana fa toog loolu ñoom ñëpp xam nañ ko. mais lu tax nag léegi réunion yow au lieu que ngeen dajewaat amal benn réunion yow nga defal sa réunion woo say jigéen WSD lan moo ko waraloon ko. dajewaat nañ dañoo déggoowul bi ñu dajewaatee ba pare moom bi ñu gisee ne moom dafa war a jiite réseau bi man d'accorduma ci man li ma ko proposé woon mooy nañ bàyyi mbooloo mi ñu tànn jiit
wala léegi nañu laaj nit ñi fi nekk jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci salle bi nañ leen laaj kan moo bëgg a jiite réseau des femmes pour l'émergence. su dee amul kenn ku yëkkati loxo su boobaa yow am nga droit nga ne man bëgg naa ko jiite mais mënuma comprendre rek ñu yëg si rek nga ne yow yaay jiite réseau bi te d'ailleurs sax man bëgg naa jiite réseau bi man candidate laa boo d'accord nag soit ñu trouver consensus wala ñu voter salle bi mi ngi nii bu dee ànd rek moo ñu tax a jóg unité rek moo ñu tax a jóg d'accord naa nañu voter képp koo xam ne mbooloo bi jël na jiital la réseau bi mu jiite réseau bi ñun ñëpp ñu ànd liggéey loolu laa ko waxoon loolu laa ko proposé woon ma ne ko et puis yow sax waroo fi nekk tey di xëccoo ay jiite réseau parce que département de Linguère mën na jur yeneen réseau yu bëri en tant que député yow mën nga nekk coordinatrice des réseaux bépp réseau bu fi juddu nga jéem a xool naka ngay coordonner réseau bi mais pas ngay nekk fii di xëccoo ay jigéenu daara jiite benn réseau bu ndaw man loolu laa mënta comprendre. mais ñu bëri nag xëy na Coumba Imam Kafou da nga leeral ne ñu bëri dañuy dégg nga ne Coumba Imam sax àndut vraiment rafetlu sax député mais nga la mu nekk député yow da nga yaakaar doy na sëkk. xam nga loolu moom daam ay wax yu ñaaw rek la man képp ku ma xam-xam na ne loolu bokkul ci samay habitude parce que député Mengelam nit ku nekk xam na ne yàlla moo ko fal mu nekk député boo xoolee jaar-jaaram ak fu mu yegg tey nga xam ne nit li ko yàlla tuddal daf koy am te loolu jullit bu nekk daf ko war a gëm te man bokk naa ci jullit yi nga xam ne dañuy wax ne bu xëccoo amee ku nekk nag am nga droit yëkkati sa loxo nag ne soxla naa mais bu yàlla jëlee kenn jiital ko nag ñun ñëpp nañu rafetlu loolu te ñu ànd ñun ñëpp ñu jàppale ki nga xam ne moom la yàlla jiital te man daam pourtant loolu laa def man durant mandat honorable député Mengelam bi nga xam ne de mi ngi maa ngi ànd ak moom fii ci biir daara lépp lu ma mënti woo ak lu mënti xew ci biir daara ak lu mënti doon bu ma invité damaa ñëw ma ànd ak moom ñu doxal ko ba mu mat sëkk ba mu jeex tàkk xanaa loolu kay ku la reconnaître wul wala ku bëggul ànd ak yow du def loolu waaw parce que kenn forcé wu ma ci bu ma neexoon bu amalee yenn yi ma dem toog sama kër mais defuma ko à chaque fois lu mënti xew damay mobiliser sama mbooloo ñëw jàpp ci ba mu jeex tàkk waaw loolu ci laa la mën a toog. d'accord mais sa woote WSD moom lan moo ko waral comme da ngeen a woot nga xam ne nanguwul yow léegi nga woo sa mbooloo yow léegi na leen dem WSD ñun tam nga woo leen pare na leen bàyyi li ma fal ko yow itam ndox mel ni la Mengelam doon bañ moom ko donc. waaw daam xam nga nag comme que wutee am na ba pare ku nekk d'accordul moroomam jiite ko moom d'accordul ñu dem élection kon li ñu def lañ mën a def ku nekk nag am nga droit nag nga dem taxawal sa réseau parce que réseau des femmes pour l'émergence mooy ni ma la ko waxee kenn moomu ko waaw kenn moomu ko ku mu neex mën nga boo mënee dajale sa mboolo boo mënee dajale ay association ak ay GPF ba mu mot sëkk bu la neexee nga ne man def naa benn réseau ci biir loolu man ci cadre boobu laa wootee ci laa demee ma ne comme que noonu la te mbooloo mi tamit insisté woon nañu jour boobu pour mën naa taxawal bureau d'accord ma dañoo jóge mairie topp ci tali bi topp ba buntu rajo Ferlo taxaw fa ba sonn bëgg gis presse bi continuer ba sama kër ba mujj sax ay journaliste ñoo ñëw fekki leen sama kër fekk boobu wax dëgg yàlla kër gi feesoon na dell ñoom ñu ne li leen gënal mooy nañu bu ñu tas tey ti taxawal ñu bureau bi nga xam ne moom mooy jiite réseau des femmes pour l'émergence mais man je préférais ma ne leen nañ woote waat beneen réunion ñu jàpp beneen jour ñu daal di dem taxawal suñu réseau waaw ci man ci loolu laa woote woon parce que tamit comme que mairie dem nañ fa am na ay problème man woo naa monsieur le maire ma ne ko léegi nag comme que 2 camps am na problème am na damaa bëgg nag bu ci kenn dem nag mairie comme que man woote naa lundi honorable woote na lundi ku nekk na nga seet beneen place nga dem defee fa sa réunion waaw xam naa monsieur le maire tamit en tant que kilifa affaire bi am na wax mairie bi nekk na fa nekkal na fa ñëpp moom it ci la ne ku nekk seetal foo mën a defee sa réunion ci laa demee WSD daal di def sama convocation jigéen ñëpp daal di may wuy si ñu taxawal suñu réseau. mais nga ñëwee tim ndax waxoon na gars yi ñëw nañ bay li ma fal woon ba est-ce que defaat nga appel na ku bëgg a jiite réseau bi na ñëw. man bi ma li may def. yaakaar nga ñëw jiite parce que ñu bëri nee nañ da nga ñëw rek jiite ne comme maa ngi nii daam loolu d'accorduma ci parce que li ma lay wax nii. man bu ma la nee d'accord ma ci yow mën nga def mën nga laajte ndaxte man bu may def bu may taxawal sama réseau nëbbatuwuma woon ndaxte ku woo ay journaliste presse bi nga xam ne moo nekk presse locale bi yëpp woo naa leen wootee FM xam nga ne kooku laqatuwul te li muy def tamit ragalu ko te yaakaar naa bi ñu ñëwee bi ma indee tamit li nga xam ne moom moo ñu fa dajale ordre du jour bi ak lépp ba pare wax leen ci points yi ñu war a waxtaanee ba pare ñu daal di koy rafetlu daal di def ay questions diverses def yëpp ba pare dañoo am ñoo xam ne dañ fa toogoon pour jàppale ñu ay góor mais biñ ko defee dañu wax léegi nag bu leen fàtte ne xam ngeen am na lu fi xew bëggoon ngeen taxawal benn réseau affaire bi am na problème
yéen ñi yéen a ñëw fii tey bëgg taxawal beneen réseau léegi ci biir loolu yéen jigéen ñi dañ leen di laaj bu dee am na ci yéen ku bëgg a jiite réseau des femmes bii ñu toog tey pour taxawal ko na yëkkati loxoom walla na wax mais su boobaa jigéen ñëpp ñu ne comme que ñu nit xëccoo am na Kumba Imaam jël na kiiwu boppam responsabilité boppam ne day taxawal réseau ñun ñëpp dañuy daal di jël ñu nit suñu kàddu ñu delloo ko ñu jiital ko réseau des femmes pour l'émergence te bi mu ko waxee monsieur Ba moo fa nekkoon di ñu jàppale Samba Ba xam nga ne Samba Ba de nga waa LD xam nga ko moom moo jóg taxaw ne li ma leen di wax nay leer man dama ñëw pour jàppale leen ay jigéen ngeen kan moo bëgg Kumba Imaam Ka jiite réseau des femmes pour l'émergence yemuñu ci d'accord mais ñoom ñëpp dañoo daal di jóg taxaw ak li muy bëri nit plus de 500 femmes. kan moo bëgg moo waroon a jiite nag kan moo bëgg a jiite lañ ñu Samba Ba waroon a njëkk a wax bu LD foofu moom loolu la waroon a njëkk a wax bu ko defee bu kenn yëkkatiwul nag ñu ne kon ñu ne kat yow. mais Samba Ba nag bala moo wax ñun wax nañ ba pare comme que ñun wax nañ ne kan moo bëgg a jiite kenn yëkkatiwul moom xam nañ ne déjà ñoom d'accord nañ kon mu ne kon yéen daal ça signifie que yéen ñëpp d'accord ngeen Kumba Imaam jiite réseau bi ñoom ñëpp ñu daal di jóg taxaw xëy na nag daam bu leen neexul woon xëy na xëccoo am na duñ ma wuy si beneen bi mooy bu ñu ñëwee tamit bu waxee ku bëgg a jiite mën nañu toog wala ñu def beneen signe mais ñoom ñëpp dañoo daal di jóg taxaw rafetlu ko waaw ba pare ñu def des témoignages yu rafet xam nga loolu moom dafa naa amul benn problème. d'accord mais jigéen ñi la fekke si woon xëy na sax du ma wax ki nga xam ne kii moom maître Amadou Ka moom ay jigéen ñëpp dañoo war a ñëw parce que yaa jiit seen jigéen mais ñu bëri dañ niiru ma naa ne Samba Ndiobène sax woo na ay jigéenam ñu topp ci ñoom ñëpp ne leen dem leen wuy ji Kumba Imaam Ka. waaw xam nga am na yoo xam ne dégg naa tamit dafay bëgg yàq lu bëri. non lii kay lu am la damu dégg na. loolu moom man d'accorduma ci xam nga lan laa d'accord mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo rangé ci gannaaw Samba Ndiobène ñoom it lii ay affaire développement la du politique. ñoom ñoo jël seen engagement bopp xëy na neex na Samba Ndiobène parce que mënoon na ci wax leneen mais tamit moom wax dëgg yàlla jëlul di ma gënlante ak honorable député Menguela def leen bàyyi ñu porte seen tànn ku leen neex. ñu jël seen ko nga yëgal ko par exemple na ko réseau bi kat man kat bëgg naa woote sa jigéen ñi buñ ci amee taxawaay. non man Samba Ndiobène waxuma ak moom na may say jigéen nañ ñëw jàppale ma waxuma ak moom lenn mais jigéen ñi moom waxtaan naa ak ñoom bi ma waxtaanee ak ñoom xëy na convaincre naa leen. ñu ñëw daal di may fekk si daal di ranger jàppale ma waaw. mais lu tax Diarra Pène mi nga xam ne sax yéen a bokk seen maître Amadou Ka moom sax dafa nangutoon nga jiite yow ci mbir mi loolu nag xam naa ne ñu bëri xamuñ lu tax nag yow xëy na da nga ko leeral lu tax a bëggut a ànd te yow fu mu gi Diarra Pène gis la ko sa wet. bala ma lay tontu ci boobu. yaa ngi may wax déjà Samba Ndiobène ay jigéenam moo leen jox ordre pour ñu ñëw jàppale si Kumba Imaam mais ñoom rek nekk ñu fa woon damaa gis ne ay jigéenu URD bëri woon nañ fa trop daam ay jigéenu AFP fa lañ nekkoon ñëw di ma soutenir jigéenu AFP ñëw nañ pour soutenir ma PS am na ay jigéen yoo xam ne ñëw nañ ndaw soo xam ne dafa ne ñëw bokk parce que dafa ñëw ci turu PS mu ñëw mu daal di may jàppale LD waaw LD ki nga xam ne tey moo nekk nu mu tuddati conseil départemental mu yore commission élevage kooku waa LD la te dafa ñëw mu jàppale ma mais man xaw ma lu tax yéen ngeen préféré rek jël jigéen ñi nga xam ne ñoo ànd ak Samba Ndiobène nar a jël ndox mu tàng mi këpp ko Samba Ndiobène te pourquoi ñeneen ñi tamit dañoo jóge feneen ñëw jàppale ma pourquoi pas ñoom waxu leen waxu ñooñu. d'accord boo ko leeralee ñoom xëy na bu ñu dégloo dinañ wax ne lu am solo la ci li nga xam ne mooy réseau boobu la mais Diarra Pène nag moom loo ci wax moom mi nga xam ne vraiment antoon ci mbir mi. loolu defe naa amul lenn lu ma ci wax xam nga daam loolu tam du ñàkk parce que wax dëgg yàlla comme ni mu ko waxee sànq amul lenn loo xam ne mus naa ko woo man Kumba Imaam ku ma xam ci samay délégation yi may ànd lu ci gën a bëri bu ma yëkkatee sama téléphone ne ko kaay ñu ànd du si teg baat day jóg sol mbubbam ñëw ànd ak man kon xëy na lii bu ko defee xëy na li tax mu def ko moom moo xam mu def ko man loolu du ma ci sori. mais waxtaanoon si ak moom par exemple. non xëy na waxtaan nañ ci après xëy na ñàkkul woon lu tax rek mais après on s'est retrouvé comme waaw waxtaan nañ après. njuumtale woon wala dafa amoon lu bëgg nga leer ko moom Diarra Pène. am na daal nañu waxtaanee suñu biir xëy na man ni ma ko waroon a informé bu njëkk xëy na moo desoon am na daal raison boo xam ne jox na ma ko pour woon ma ne bu ñuy dem en tant que ñu bokk fenn en tant que ma ànd ak maître Amadou Ka mu nekk sama leader mu jël la teg la suñu kanam am na daal nu mu waroon a gën a leeree xëy na ma ne ci biir loolu
nangul naa ko ngant amul benn nangul naa ko li mu wax. en tout man daal damay jox dëgg jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo taxaw ne vraiment reconnaître sax ci li nga xam ne mooy réseau bi mooy yow muy Mengalam Coumba Diaw yaakaar naa moom dafa taxaw ne nangu li nga xam ni parce que également seen réseau bi mieux vaut que nga ne nangu ko man xaw ma nag moom yan raison la moom itam. waaw loolu tamit man damaa gis ne ñoom il paraît que dañoo indi ñaari kii yu bokkul ndaxte bu njëkk il paraît que jógoon nañ pour attaquer réseau bi pour wax ne sax ñoom reconnaître ñu réseau bi dem nañ ba wax loolu mais ci à la fin journal bi nga xam ne moom moo génn keroog le témoin man gis ñaa ci ñoom ñuy encouragé di ñu féliciter ak yu demee noonu di wax mais pourtant li leen gënal mooy nañu ànd ñun ñëpp ñu booloo bañ a diviser wu daal di jàppoo taxawal benn réseau boo xam ne réseau départemental la mais nag ñoom loolu xalaat bu rafet bi ñu mujjee wax ñoom pourquoi njëkkeewuñu ko man loolu moo ma jaaxal parce que li ñu mujjee wax nii njëkkeewuñu ko et puis bu leen ñoroon benn ñor bi tamit xalaat naa ne man sama diggante ak madame la mairesse Coumba Diaw ñëpp xam nañ ko benn ñoo bokk maam ay mbokk lañ xam ndax xam nga loolu de deux ay xarit lañ ñun waa Jolof yëpp xam nañ ne ay xarit lañ suñ lépp benn la kon kay ti moom ti li ma si gën a jaaxal man lu may def dama ko koy wax bi ma taxawalee réseau bi woon naa ko ma daal di koy informer et puis elle m'a félicité elle m'a encouragé kon nag bu ma demee ba déggaat ci yenn yi tamit dana ma xaw a jaaxal xëy na tamit dafa am ñu koy pousse wala yu demee noonu je ne sais pas. d'accord mais bi nga ko sampeeg léegi ndax woo na la félicité la na taxaw na pour gunge la ci li nga xam mooy réseau bi. bi ma ko njëkkee woo daal bi ma félicité mujj bi laa déggaat laa gis benn kii ñu bind ko benn article ñu bind ko Jolofactu après tamit mu daal di may jaaxal tamit ma ñëwaat ci biir journal bi ma la wax Le Témoin ma gisaat fa tamit ñu changé waat donc ñoom seen position man ba léegi xamaguma ban position la et puis tamit am na loo xam wax joo xam ne jël nañu réseau yooyu yëpp daal di koy lëmas dugal ci poubelle yi tamit man loolu bëggoon naa comprendre daal vraiment parce que nag Jolof nag ñun ñëpp ñoo ko bokk te réseau des femmes nekk loo xam ne quelque chose loo xam ne kii moo ko war a jiite képp koo xam ne capable nga dajale ay nit yaakaar nga ne mën nga indil jigéen ñi développement muy ci say xalaat muy ci seen ànd ak nu mu mënti doon yow bu la neexee mën nga taxawal sa réseau parce que nag réseau bi nag man jàpp naa ne valable na nag ndaxte préfet fi mu ne def naa sama certificat de dépôt jox nañ ma déposé naa samay kii jox nañ ma sama certificat de dépôt fi may wax ak yow fu ma neex ma déposé réseau bi kon bu nit jógee dinaan réseau boobu nekkul lu valable tamit man daf may daal di jaaxal et puis nag dufuma ko problème nag man li ma xam rek laay def. d'accord mais bi caaw jafe-jafe bi amee réseau bi comme réseau la boo xam ne bi Jolof moo ko tax a jóg amul yenn kilifa yu si dox tànki jàmm xëy na woo leen ngeen waxtaan pencoo xam ne lépp ci dialogue lay mujj. amul benn kilifa boo xam ne jóg na ñëw ci man Coumba Imam ne ma dama bëgg yow ak honorable wala keneen ngeen boole seen réseau yi wala ngeen bañ a réeroo wala ngeen bañ a féewaloo toujours daal xëy na ne nag may dégg par hasard rek ñu naan unité moo fi gën jàppante leen mais man nag unité boobu ñuy wax nag daf ma xaw a jaaxal parce que bu fekkente ne yow li ngeen di woo ci nit ci unité rek mooy soit kaay topp sama gannaaw soit yow bul am benn ambition wala tamit bul am benn xalaat boo xam ne da nga koy génne nañu àndee ci loolu rek unité bi mën a nekk man unité boobu je crois que du mën a continuer. mais tey est-ce que jarul nga leeral Coumba Imam Ka ci lu jëm ci réseau bi xam ne réseau pour développement la parce que ñu bëri léegi dañ ko jox couleur politique ah. waaw c'est vrai xam nga tamit àddina bi moo demee noonu xam nga boo yëngu tey ci politique lépp loo def rek gars yi dañ koy daal di politiser mais xam nga ne su doon nag politique jigéen ñi ma la wax daje nañ fa ku nekk su dee da ngay politique. am nga foofee te da ngay dem politiquer foofu mais nag lii dañ ko daal di woote tuddee ko développement te développement moo ñu tax a jóg li ci des nag li nit ñi di wax moom loolu moom wax dëgg yàlla mënuñu ci dara mais li ñu tax a jóg ñun jigéen ñi nga xam ne ñun ñoo fi jël ñu def une force bu rëy boo xam ne jigéen ñu Jolof ñu bari ñoo jóg ñu ànd boole seen xalaat ak seen force ñu ànd loolu yaakaar naa loolu amul leneen lu ci nit di wax li ñu gëm ñun moom lañ taxawal. te dogg nga fas yéene dellu benn gannaaw sax wàllu médiation ngeen ñëwaat boole regroupement yi yëpp li ngay def nga ko c'est fini jiite nga sa groupement. xam nga médiation dafa am temps mais lépp loo gis dana dem ba mu toll foo xam ne médiation amatu fa place. loolu nag mooy li ñu dal parce que boo demee ba nga woote nombre de jigéen yi nga xam ne ñoom laa la fi wax ñu ñëw wuy si la daal di jël seen engagement ñu am seen objectif. ñu jóg ci loolu ba ci digg bi ñu naan dañuy def ay médiation tamit loolu tamit daf may daal di jaaxal man daal je préfère que ñu bàyyi ñu topp suñu réseau ñu seet fu ñu mën a dugg fu ñu mën a lijjanti nu ñu mën a organiser woo ba suñu réseau daal di dund man loolu moo ma gënal man.
d'accord fukki minute moo ñu dese may fàttali mbokk yéen a ngi déglu seen émission pencum Jolof ñu ànd ceeg Coumba Imam Ka jiite soxna yi nga xam ñoo nekk ak maître Amadou Ka nekk tamit chargé de mission mais bu dee lu jëm ci wàllu local yi tamit xëy na ñu bëri bëgg nañ ci ay leeral donte na xam naa du ñàkk ne wax nga ci dara mais ba tey ñuy leeral li ñu ni mënta comprendre ba fi ñu toll ni tey lu tax Coumba Imam Ka nekkul première adjointe bu maire Daara. waaw loolu tamit xëy na nit ñi war nañ ko mën a comprendre lu tax nekkuma ko ñun bul fàtte ne balaa ñuy dem dañoo waxtaan ba déggoo suñu biir te man daam yàlla def na ne nekkuma koo xam ne nit ku bëggee wala ku mën a xëccoo yu ak yu demee noonu yàlla moo ma bindee noonu bi ñu toogee ñu waxtaan ci instant yooyu sama kilifa bi ñu waxtaanee mu ne ma Coumba Imam dama bëgg ci début bi xëy na ñun xalaatoon nañ ma postuler premier adjoint au maire mais bi ñu demee ba waxtaan suñu biir maître Ka bi ma waxee léegi nañ leen bàyyi ñu def nga nekk deuxième adjoint au maire man bañaluma ko ci leen dama ko daal di nangu. kon ba ngeen di dem ci wote ya li ngeen xalaatoon mooy ne ngeen jàpp Momar Ndiaye Mawo Ndiaye mu nekk maire Ousseynou Ndiaye mu nekk adjoint nun ngeen jàppe woon mais naka la demee woon lu tax sax li nga xam ne mooy deuxième adjoint bi amoon ay jafe-jafe diggante Ousseynou Ndiaye ak Mengelam. xam nga xawoon na am ay jafe-jafe ndax xam nga même poste premier adjoint bi xawoon na compliqué trop xëccoo bu metti woon na trop léegi nag xëy na loolu honorable tamit moom postulé woon na premier adjoint bu deuxième adjoint ñëwee tamit mu daal di postulé waat xawoon na am ay jafe-jafe tuuti ndax ñun demoon nañ ba ñu xalaat na sax xëy na opposition mën na jël poste bi ak yu demee noonu man ci biir loolu la ñu waxtaan ñu xalaat daal ñu xool daal ñu xam ne man je préféré man ci sama jëmmu bopp man dama doon xool intérêt parti bi man nu mu mënti mel rek naka waa APR nañu. nga jàpp ne boo insister APR mën naa ñàkk. non man xalaatuma woon loolu li ma xalaat mooy ne man bu ma désisté wul woon poste premier adjoint mën naa ko jël man loolu xam naa ko ñu fa toogoon tamit ñëpp xam nañ ko mais man damaa désisté bàyyi leen poste deuxième adjoint bi dama ko bàyyi woon tamit pour mu bañ a am ay xëccoo yu bëri bëgg moon tamit keneen jël ko daal ku dul waa APR. mën nañu wax ne maître Amadou Ka kon xëy na moom moo ne dellul gannaaw bàyyi bu ko defee ñu ut beneen taxawaay mais loolu ba tey ñun ñi en tout cas mënuñ koo gëm xëy na am na lenn luy ñuul ci biir loo xam ne li moo tax nga désisté. daam foofu tamit danaa fa gën a leeral maître Amadou Ka wax ma ci lenn defu ci benn démarche mais fay na nag foo gis foo dem ba gis du ñàkk ay war yu ne si biir mais man li ma leen di mënti waxal daal nit ñi na leer ci seen bopp man Coumba Imam li ma doon nangu dootuma ko mës a nangu waaw dootuma ko mës a nangu lépp loo xamante ne nii jaadu na ak war naa ci teg sama tànk danaa ci xar sama tànk tubéy mais li jàll moom ci élection yi locales yi moom na ñëpp def seen bopp man vraiment quel que soit mu lii ñëw muy élection législative muy lu muy mënti doon man li ma kii danaa ci insister ba yàlla jox ma ko wala yàlla tere ma. kon mën nañoo wax ne Coumba Imam Ka fi mu toll nii mi ngi rëccu ni nga xam ne moom la doxalee woon wala da doon jaay ngor ci li nga xam ne mooy élection yi deuxième adjoint da nga si doon jaay ngor am loo waxtaan lu ngeen nasoon ba ngeen dem ba ci pandaw ga ñu jaay la xelu mag. waaw du ma sax wax rëccu ndax man comme ni ma koy waxee loo gis yàlla moo koy dogal xëy na ñoo waroon a jiite municipalité bi yàlla def na ko tamit kon loolu amul benn rëcc mais ngor bi nga xam ne maa ngi koy jaay naka jekk dama ko mus a jaay te xam naa dem naa nag ba ma comprendre au fond politique xamul loolu xamul ngor xamul yaru xamul yu demee noonu xëy na tamit dana dem ba toll foo xam ne nag il faut taper sur la table. d'accord mais bu ñuy wax tey li nga xam ne moom mooy conseil départemental bi nga xam ne bi tey yaa ci nekk chargé de mission bu maître Amadou Ka PCA port autonome de Dakar tey jëlee conseil bi département bi tey lan nga ñu si mën a tënk lu mu néew na tey mooy seen taxawaay ci département bu Linguère. xam nga nag daam tamit bul fàtte ne conseil départemental lu bees la nekkul loo xam ne daf yàgg te lépp loo gis nga muy door a judd lu bees tamit il faut mu dem ba démarrer ba tegu ci yoon ñu mën a def yenn réalisation te tamit yàggul tamit bi ñu jëlee conseil départemental bi ak léegi tamit 2 ans la war a toll ay 2 ans yooyu rek la war a toll. kon mais ak nu mu mënti mel tamit am na lu ñu fi commencé def boo demee tey Thierno seen Thierno bi taxawal nañ fa ay salle de classe de même que daara ak yu demee noonu te am nañ yéene tamit jàppale jigéen yi ak yu demee noonu ñuy subventionné jigéen yi ak yu demee noonu. tey bu ñu wax xëy na tey comme yow yaa représenté lépp lu jëm ci wàllu soxna yi tey xam na da nga am taxawaay bu am solo ci wetu maître Amadou Ka mais tey bu ñu gisee ay ñenn ci ay nit di bàyyi maître Ka léeg-léeg sax am na ñaar ñoo xam ne dem nañ ci sàmm Ndiobène ki ci njëkk mooy Daouda Audi Ka récemment yàggul lu lan moo ko waral ak ban taxawaay nga ci amoon. xam nga am na yoo xam ne moom daam man vraiment nekk na ay questions yoo xam ne jarul sonn Daouda Audi Ka ak nu mu mënti mel ku nekk xam na ne moom politicien la ñëwoon na ranger ci maître Amadou Ka politigal na ko dem nañ ba tollu moment boo xam ne xëy na
gis na feneen moo ko gën a dal xelam wala yu demee noonu dem na loolu man gisuma ci benn problème parce que fi yëpp génnul parti bi génnul APR c'est l'essentiel. ku ne gis ne Daouda Audou Ka ku am taxawaay la ci yow sa kër tey bu demee ba nar a bëyi ko yow fi nga nekk ba naa wax ne sax comme dafa mel ni yow la bëyi dem ci li nga xam ne sax moom mooy tey Samba Ndiobène war nga cee ñiidu wala wax nga ko ba muy dem ak laata muy dem lan nga ko wax. waaw loolu moom du ñàkk xëy na bi mu waxalee xëy na du ñàkk ay petit kii yu ko jaaxal waxtaan nañ ci mais bi ma gisee ne moom dafa préféré quitter ma dem ci Samba Ndiobène tamit man defuma ko benn problème yëpp benn la rek comme ni ma la ko waxee. amul li nekkoon problème xëy na wax nga ko ba mu la ko waxee xëy na waxtaan nga kook maître Amadou Ka wala da see indi saafara. yoo xam nga am na yoo xam ne moom vraiment loo xam ne dañuy toog fii ci rajo bi di ko wax. ndax dem métti na la tey fi mu toll nii. non defuma problème nag ndaxte benn la rek fi mu dem bu doon dafa dem mu génn parti bi ci la may metti nag bu doon dafa dem mu génn APR nag mais nag comme que génnul APR affaire bi yëpp benn la diggante sotti ci ak def ci la rek. sotti seeg def si la parce que yéen ñëpp yéen a ngi am seen réseau kenn ku ne gën APR la bokk waaye jàppoo ko sotti seeg def si de kon tam fii boo ko bëggee jàpp sa sotti seeg def si tamit day xaw doy waar. si benn la parce que boo du benn fële moom du benn par rapport ak réseau bi mais fii moom benn la parce que ñun ñëpp président Macky Sall la ñuy liggéeyal bu dee militant bi moom génnul parti bi ak nu mu mënti xew mi ngi liggéey te mi ngi sotti ci ndabal président Macky Sall loolu mooy benn la rek waaw benn la. d'accord mais El Hadj Sow moom itam lan moo ko génne seen conseil bi. waaw El Hadj Sow tamit xëy na du ñàkk mu bëgg seeti yeneen wala mu lijjanti ji leneen rek de toute façon comme génn na rek man gisuma ci benn problème. xëccu militant yooyu di am jógee ci maître dem ci Samba Ndiobène wala lan moo koy waral dëgg-dëgg. daam loolu nag naka jekk fii la mës a nekk. boo déggee ñu naan tendance ay xëccoo militant moo tax ñuy wax. mais pas ñu nekk ay PDS ki nekk APR ak yooyu taxul ñu nekk ci biir benn parti di sonn ndax bu fàtte ne parti boo nekk yow dangaa bëgg nga gën fa am base dangaa bëgg mbooloo bi nga gën ko mën a téye ci sa loxo téye ko moo tax nag buñ la fi waxee ay xëccoo militant amul tamit ku la ko wax day wax lu ko neex rek man mii de bu ma sañoon tey militant APR yëpp dañuy nekk ci man loolu nag nañ seetaat li ñuy wax foofu bu baax loolu mënul ñàkk politique moo demee noonu ku nekk boo mënee xëcc militant yi ñu tafu sa gannaaw ñu yem ci sa waaw yem ci sa ndigal da nga koy def man mii de wax dëgg yàlla loolu moom awma ci benn sentiment. mais jot na xëy na kenn waru ci sikk maître Ka ku dem yow yaa dem sa dem bopp mais maître moom du ci dara xëy na léeg-léeg nit ñi di ko ŋàññ wala naan dafa neexut a nekk comme yor tey bay la suba ak yooyu xëy na booba yow da nga ma leeral ne xëy na ku dem da ngaa dem sa coobare bopp. waaw ku dem nag da ngaa dem ci sa coobare bopp man loolu laa d'accord parce que maître Amadou Ka yàgg naa ak moom vraiment mais yéen a koy waxal seen bopp yéen ay wax maître nit la koo xam ne bëriwul problème la yaakaar naa loolu ñoom ñëpp nit ñëpp mën nañ ko seede de toute façon xëy na nag ay quelques problèmes yi mënul ñàkk mais wax dëgg yàlla maître moom nit ku dal la nit ku tranquille koo xam ne wax dëgg yàlla bëriwul benn problème. sa diggante kilifa yi nga xam ñoom ñoo nekk ca département bu Linguère comme da ngay liggéey parti bi moo xam ministre Aly Ngouille Ndiaye moo xam Samba Ndiobène maître Ka moom duñu wax parce que ci nga nekk ak moom sa diggante ak ñoom naka la mel ak naka nga mën a def ba seen diggante gën a ratax. man li ma la mën a wax mooy man ci sama gis-gisi bopp man daam damaa gis ne nit ñëpp warul am yenn problème yi parce que parti bi benn la ñun ñëpp ñoo bokk intérêt suñu intérêt mooy président Macky Sall li koy jëmale kanam suñu intérêt mooy mu am majorité à l'Assemblée nationale élection législative yi di ñëw suñu intérêt mooy ñu réélire ko aux élections présidentielles de 2019 kon loolu warul am yenn yoo xam ne vraiment luy yàq ay diggante mbokk wala ay diggante dëkkandoo wala ay diggante xaritoo man loolu man daam loolu duma ci mës a ànd par rapport sama diggante ak Samba Ndiobène wax naa ko Samba Ndiobène sama rakk la sama imam boo xoolee ci côté imam papaam la ba pare man mii di wax ak yéen maître Amadou Ka nijaayam la c'est la famille daal famille boobu nag gisuma loo xam ne politique war na mën a tax ñu koy yàq wala di ko demalee nenn yi man daal ak muy le ministre Aly Ngouille Ndiaye boo xoolee lu ci gën a bari lépp loo xam ne def na ko da ngeen may gis ma fay teew kon loolu ngeen war a xam ne man kooku te lu ma ko dara yore lu ma ko dara ndaxte man noonu laa jàppee ñoom ñëpp ñi nekk ci kii bi ñoom ñëpp ñoo yem si ma. mais ñi di nga naan politique am xëy na des na day xaajale moom le ministre Aly Ngouille Ndiaye bu boobaa yow en tant que jigéen en tant que koo xam ne kii da ngay dem ci ay meeting am ay xew-xewam looy wax boobaa wala yow gisoo loolu. man daam je préfère boo may poser question ne ma Kumba Imam lan mooy jëmale politique gu APR ci kanam wala lan mooy yàq politique gu APR man loolu moo may gënal jël politique gu kenn nit nga naan day defar wala day yàq wala day demee noonu. mais bu yàqee xëy na tamit du jëmale kanam li nga xam ne mooy département bu Linguère. man daal li ma la mënti wax politique gu APR bu ñu sañoon ñun ñëpp day daal di avancer te li koy avancer loo mooy nit ñi nga xam ne ñooy responsable yu mag yi ku nekk bul xool sa intérêt bopp. seetal intérêt li nga xam ne mooy intérêt parti bi parce que tey ñu jël ay quelques exemples boo xoolee nit nga xam ne kii mi ngi liggéey ci biir parti bi
yor na mbooloo war nañ ko mën a jàppale mais bul xool beneen tendance bu mu nekk ak bu mu nekkul su fekkente ne rek li ngay wax ne nag développement Jolof moo la ñor APR moo la ñor pour nu muy jëmee kanam man damaa gis ne surtout maa ngi koy sànni baat boobu ci responsable yu mag yi dangaa war a xool kooku nan lañ ko war a mën a jàppalee de toute façon daal loolu bëggoon naa xëy na danaa fi ñëwaat ci benn émission boo xam ne danaa leeral lu bëri ci li nga xam ne dana defar politique gu APR ak yàq yi nga xam ne séentu nañ ne buñ ko arrêté wul wala buñ ko seetluwul mën na dem ba nga xam ne dana am lu mu yàq ci biir parti bi te man rafetlu ma loolu moo tax daal bu ma sañoon comme que tey temps bi demee na nii tamit ndaxte nag dama ko daal di maîtriser bu baax a baax man tey politique gu APR bi département de Linguère fépp fu ñu gañ ak fépp fu ñu perte ak bépp wax buy indi problème ak nu mu mënti demee yépp dama ko daal di jël teg ko ci sama kanam comme ni nga toogee sama kanam moo tax nekkul loo xam ne mën naa fi toog ci biir quelques minutes yi nga xam ne des na mais man daal li ma leen di lancer appel mooy nañu xool intérêt parti bi mooy seen intérêt ñu góorgóorlu ñu jàppoo xool ñi nga xam ne ñi ngi liggéeyal parti bi parce que sinon buñ ko deful tamit danañ dem ba à la fin danañ mujj commencer am ay problème parce que ay affaire lobbying yooyu ak yu demee noonu ak ay jàppale kii nga xam ne kii presque xanaa bala ngay dem di jàppale koo xam ne day door wala ba amaguñu ay mbooloo kay su dee parti bi rek moo leen ñor nañu xool ñi nga xam ne yàgg nañu ci parti bi di ci utiliser seeni propres moyens di ci def lépp ti nga xam ne ay responsable lañ. par exemple man tey am na yoo xam ne même bu ma ko waxul nit ñi war nañ ko xam nga xam ne boo ñëwoon tey sama kër di ma xool doo toog 2 minutes ay nit fekk ñu la fa te politique moo leen fay indi kon rafet ñu seet ñi nga xam ne ñooy nekk ay ñu ngi jëmale parti bi kanam ñu daal di xool naka la ñuy bañ a réeroo ñu jàppalante pour que yenn yi bañ a am parce que Jolof ñun bu ñu sañoon man Kumba Imam am na yoo xam ne du ma ci yegg ak nit ñi ay toog ci presse di wax ak yu demee noonu bu ma sañoon ñu xool li nga xam ne day résoudre problème yi ñu wax ko ci biir balaa ñuy génn ci bitti di ko wax ñeneen ji ñu ko xamal te boo moytuwul nag danañ fa yegg. xëy na li nga waxoon mooy waa TFM xëy na ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci diwaan bi pourquoi nga def ak interview ak ñoom ba pare génnewuñ ko. waaw loolu moom man ba tey jaaxal na ma parce que nag boo jëlee engagement nit di def ay yëfam mu wóolu la invité la ñëw ne la lii dama bëgg nga wane ko nga teg ko ci kii boobu léegi presque léegi mu mot 2 mois mais amul benn image boo xam ne génn na TFM ñu ne lii mbooloo bi nga xam ne Kumba Imam dajale woon na ko ci WSD ndax lii tey warul woon nekk loo xam ne damay toog ci rajo di la wax daam nii la ak naa la dafa waroon fekk yow nga teg ci sa bët nga xool nga gis nga xam ne Kumba Imam kat lii mooy wax lii moo ko confirmé. mën nga yaakaar dafa am ko ci dëgg tànkam. Man daal je ne sais pas mais li ma mënti wax rek xaw ma dëgg tànk xaw ma nu mënti demee mais de toute façon man gisuma li ma waxante woon ak ñoom te danaa ko lijjanti nag parce que xaar naa ba sonn bu ma ko gisul samay image danaa ko lijjanti. dialogue national bi xëy na benn moo bu gàtt rek xëy na président Macky Sall woote na dialogue national le 28 mai bi nga xam ne bi moom la ñu dëgmal nii dialogue bi yaakaar nga ne dialogue lu am solo la jamono ji ci réew mi bu ñu dialogue tamit lan nga yaakaar ne moom la ñu war a mën a dialogue. waaw loolu nag daam defe naa ñun dañ koy rafetlu ndax xaaroon nañ ko bu yàgg ci président Macky Sall ndax loo gis diisoo def cee baax jëlandoo def cee baax ba mu tax président Macky Sall dialogue bi nga xam ne woote na ko tey dialogue national nga xam ne ñëpp ñoo ci war a teew muy corps civil bi ak religieux ak ñëpp ñoom ñoo war a ñëw ñu taxaw fekkee dialogue bi wax dëgg yàlla ñun rafetlu nañ ko trop li ci des mooy xam naa buñ fa jógee xëy na réew mi coow li dana wàññeeku ba pare dana gën a jëm kanam. Kumba Imam Ka candidate pour élection législative yi nga xam ne dañ koy dëgmal comme ni ñu ko déggee ñu koy ngóor suuf. loolu moom daam xam nga lu ñëwagul neexu la wax. élection législative dafa am loo xam ne des na ay diir mais bis buñ ci tolloo danañ leeral danañu wax. booy la nga tàggoog ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu Ferlo FM ñi doon déglu tamit Jolof Actu ba ci Actu Sen ñu ngi lay gërëm di la sant. daam xanaa kay dama leen di remercier rek di leen ñaanal tamit sa taxawaay bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw ci diggante askan wi ak nit ñi ndaxte lii tamit lu am importance la. boo xoolee tey émission bi ñu fi def yëpp du ci man rek toujours waa Jolof ñu ngi ci gën a xam gën a comprendre gën a xam lan moo nekk ci nit ki loolu lu am importance la dañ leen di ñaanal rek yéen waa Actu Sen Jolof Actu waa Ferlo FM waa réew mi yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal daal di leen xamal ne vraiment man lii laa gëm ci journalisme vraiment lii laa ci gëm ngay nemmeeku askan wi di xool lépp la nga xam ne
moom la nit ñi war a xam ñu koy xam merci. jërëjëf mbokk yi ñu gërëm ko sant ko mu nekkoon Coumba Imam Ka jiite soxna yi nga xam ne ñoo nekk ak maître Amadou Ka ci département bu Linguère nekk chargé de mission ñu koy gërëm di ko sant mu bokk ci APR mbokk yi seen émission pencum Jolof Dame Ndiaye nekkoon ci kaddu gi ñu ngi gërëm Samba Geladio Ba mu nekkoon ci wàllu réalisation bi ñu leen gërëm di leen sant di leen jox dig daje beneen gaaw ak beneen gan jàmm ak jàmm. kodo suba ko jomburo nange hoore alhaji Umar Jole Makkay Madina alhaji dogi safa dogi marwa